ñu fa yóbbuwoon pour ma jàng xam nga pour mu ñaanal ma ànd ak sama yaay dafa yóbbuwoon pour mu ñaanal ma parce que comme que dama doon jàng école et j'étais intelligent doon def ay concours ak kii ay affaire mu yóbbu ma pour mu ñaanal ma ba mu yóbbee pour mu ñaanal ma dem toog tàll samay loxo ba ma tàllee loxo pour mu ñaanal ma mu xoolaat ma daal ne sama yaay kii est-ce que dafay jàng alxuraan ba mu ne sama yaay ndax kii day jàng alxuraan sama yaay loxo daan na jàng alxuraan waaye fi mu ne école bi tax jàngatul waaye fi mu ne ci vacances yi xam naa ne nañ ko delloo ci arabe bi mu ne ko kon indi ko fii ci daara ji muy jàng subitement am ko waxee dama ne sama yaay man jànguma parce que xaw ma leen miinu ma leen première fois la woon ma dem fa léegi sama yaay ne ma dama jàngee puisque vacances lañ nekk ma commencé dem fa di jàng ba ma demee di jàng am benn attitude boo xam ne amoon na ko saa yu ñëpp toogee di jàng man dañ may seppi woo ma man kese pour waxtaan au début sax man ak beneen boy doon woowandoo parce que xam naa ñu ñaar la visé woon mais man ba ma kiiwee ba ci biir ci man la njëkkee parce que benn jour dafa am benn bés boo xam ne daf ñu woo ñëpp ne ñëpp nañ dem jàng ji parce que kër gi ci tool la nekk daara ji mu ngi nekk ci tool Noflaay mu wax ñi nekk ci daara ji ñëpp mag ñi ñëpp nañ génn dem jàng ji ci taatu darkase ba ñëpp génn dem jàng ji ustaas ba fa nekkoon doon ñu jàngal maa ngi fàttaliku xale yi ñu ngi ko doon tooñee di wax ustaas ba kan après ba ñëpp génnee jàng ji mu yónni benn xale bu góor ci ñu fa nekkoon na ma woo mu woo ma ci biir néeg bi ñoom ñu continuer dem jàng seen jàng ba ma woowee ma dugg mu ne ma najal ma sama tànk yi ma ne ko naj man xaw ma olof boobu de mu ne ma naj mooy bës ma ne sama xel waa kii mën naa xëy bësal ay tànkam si yàgg ma ne comme que mag la ci kilifa la xaar ma bësal ko ay tànkam puisque loolu la ma sant loolu dara nekku si mais li may bës tànk yi yëpp mu ngi ma naan avancer sa loxo bi may avancer sama loxo mu xëcc sama loxo bi teg ko ba ci aaro bi mu foog ne tayu ko ma arrière sama loxo mu defaat ko deuxième fois xam ne remarqué naa ko après mu bàyyee ko mel ni kuy nelaw may continuer di bës mu jige mu mel ni kuy nelaw muy dawal loxo bi sama yaram bi di dawal loxo bi ci sama yaram bi di dawal loxo bi ci sama yaram bi si yàgg man ma toog ndax man affaire jaaxal na may naa kii soit li muy def suy nelaw dafa comme genre somnambule la wala dara suy nelaw tayu ko wala ma jug toog mooy mu jug toog daan na ma toogal nii ci kaw ma toog mu daal ne ma xam naa ne da nga bëgg jàng te puisque da nga bëgg jàng mën naa defal loo xam ne yow yaay raw ci école ba te it mën naa defal nga génn dëkk bi nga doon nit ku kawe daal koo xam ne yow comme ni nga ko bëggee rek doon nit ku kawe ci sa mbirum jàng ak yëpp ak génneel dëkk beeg yëpp ma ne ko waa baax na mu ne waaye ci kaw lu ma la def loo nga def lu ma la wax loo nga wax waaye nag lépp lu génn fii dinaa la yàq ku bokk ci yow ma xaw a tiit ba mu waxee loolu ma ne ko waaw loolu mu ngi nekk année 2012-2013 parce que si la ñu fa yóbbu ci vacance bi année 2012-2013 fi école di waay tiggee léegi mu ne ma boobu maa ngi am 12 ans mu ne ma nañ àgg ci néeg bi ñu àgg ci néeg bi ba ñu àggee ci néeg bi mu ne ma léegi simil tubay bi ma taxaw teel mu daal di dindi tubay bi seex sama awra bi ba mu seexee sama awra bi daal di naa ko tëddee tiit naa xamul may def li ma wax rek laa mën a def man tamit ma tëddee ko ba mu paree mu ne man tamit naa sëgg moom mu tëddee ma ne ko man de soo ma ko defee rek may gaañ parce que lii kiiw ma ko xaw ma ko mu ne ma déedéet ñëw rek du ma la gaañ bi ma sëggee mu teg ma ne ko gaañ nga ma de may gaañ mu daal di jël am lu mu ñaan ci loxo bi mu ne lu ko ci ëff mu jigi sentiratu ma ci dara
ba loolu amee jour boobu noonu nag ba ñu jàng ci ngoon gi ba pare bu ma ñibbee may daw nangootuma jàng ji wala su ma jàngisee sax su ma wàccee damay fexe mu bañ ma gis dama ñibbi direct parce que moom ci biir lay nekk ci saaram te ñun ci biti la ñuy jàngee mu remarqué ni que man ñëwatuma mu woo sama yaay ni ko waa ana diw moom de waxtaanam rek laa bëgg te dama ko gëj a gis fan yi boobu sama yaay xamul ne man maa ngi daw jàng pour bañ a dem gisanteeg moom sama yaay na ko doo ko gis pourtant moo ngi jàng si de après bu mu coupé ak moom sama yaay laaj ma ne ma waay yow xanaa fan yi jàngi woo ma ne ko maa ngi jàngi sax de la moo tax nga wax ko mu ne ma sëñ bi dafa ne yow gisu la fan yi ma ne ko waaw moom ci biir lay nekk fan yi dama yeggul ci biir néeg bi la su ma ñëwee dama yem ci daara bi rek mel nii comme si moom dafay dox daal day manipuler nit psychologiquement après muy woo sama yaay naan kon kii dama bëgg mu doon mu jàng mbirum alxuraan te bokk ci affaire xadaray xam naa li mu miinu xale yi nag moo tax du fiy nangoo toog léegi danga koy bàyyi su may dem Dakar ci xadaray ma koy yóbbaale su ma koy yóbbaale soo defee mu miinanteeg nit ñi sama yaay ne ko waaw mu ne ko tamit des fois nga koy bàyyi muy ñëw di fanaan si fii si daara yi ndax mu gën a miinanteeg xale yi après première fois bi ñu yóbbu ma Dakar Soprim mooy fi mu dëkk ba ma demee ñu installé mu ci néeg bi mi ngi ci biti la ñuy nekk ñu yegg ay timis julli après bañ jullee par ñu dugal ma ci néeg bi ñoom ñu toog ci biti parce que su yegsee rek nit ñi dañuy ñëw parce que ñu koy ziar si dafay bari léegi man bi ma nekkee ci néeg bi su toogee wax ak nit ñi ba benn heure bi nii ba nga xam ne am naa envie dugg ci biir mu dugg ci biir ñëw pour fond su ñëwee sekk ak man pare génnaat man daal néeg bi awma droit génn ko kër gi tamit awma droit génn ko parce que genre comme man objet sexuel am la laa woon rek ba loolu weesoo tamit ma commencé di fanaan tool ba ma commencé di fanaan tool su guddi jotee bañ tëdd tamit daf may man ak moom ak benn mbëkk néeg bi ñooy fanaan léegi su heure bu guddi gi jotee bañ tëdd mbëkk néeg bi Alassane day bëgg comme moom day tëdd rek jàkkaarloog ñun bëgg comme ñu koy nàmpal ay weenam ak yooyu noonu ba pare di sekk suñu biir mu ñuy seetaan moom loolu moo koy neex danaa Alassane na sekk ak man su paree man ma sekk ak moom léegi affaire bi dem au fur et à mesure nag mu jóge soo yi ma fanaane rek mel ni comme genre routine yow da ngay dem ba ci biir ba yow sa xel mi yam soo ñibbee seen kër sax sa xel mi kër Sëñ Issa lay nekk danga naan foofu lay dem par force am na ci boo xam ne sama yaay mujj gi dama doon ci diiranteeg moom mbagg sax su ma nee doo dem fanaan foofu noonu da nga leen di sonal ma wax par force fa lay fanaan ci parce que demoon naa ba tàmm ko mënatuma ba léegi ñu dem ba benn moment am beneen xale bu góor bu fa ñëw moom mu ngi dëkk Noflaay comme man ba xale bu góor bi dëkk Noflaay ñëwee foofu noonu ma remarqué tamit que moom mu ngi commencé sekk ak xale bu góor bi bu ma remarqué que mu ngi sekk ak xale bu góor bi man ma daan ne kon man am naa atu parce que li tax bëgguma woon dem mooy que dafa am xale yoo xam ne dama leen bëgguma woon mu def leen ko moo tax nanguwuma woon mënuma woon tëb rek arrêté fam ñetti xale yoo xam ne dama leen defoon comme sama ay rak ci yaakaaroon ne su ma ko ci avertir dina leen ba ndeke ne man li may avertir yëpp avertir en vain la ndeke ne fexe na ba am leen après ba mu xale bu góor boobu ñëwee ma ne ko man dama bëgg arrêté parce que lii jëmul kër mu bëgg concentré wu sama jàng bi man daal ci laa remarqué ni que ni jour boobu noonu ma ko waxee ci laa commencé mujj gi